bisimilah inna wani yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahirun wa baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aadu nuyu njabootu lamb yëpp di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax ñoom ñu génn fa leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat di ñaanal laatam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xari leen àjjana dañoo jëm nag ci bis bu rëy nee naa la Dioufy production bu xewlee dëkk bi day yëngu lamb ji yëngu avec Mor Diouf rek tout est possible grand combat yi war a dox ci diggante Pape Thiam numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Sunjata waaye ay combat yi neex yu neex a neex ndax ki nga xamante ne mooy calki bu dérangé na daje gi nga xamante ne mooy fils de Rone calki nag tey seet si nag comme nuñ ko doon defee rek saa su ne dañ koy topp lambam à chaque fois pendant avant ak après dañ koy ñëw di ko seet si mu nekk xale boo xamante ne bu jógee day fa drainer ful bu doy waar waaye fan yii nag dafa commencé dëgër bopp nee naa gars yi nañ ko futti ba mu set jël ay ceinture fu waay dóor rek jox sa morom dóor ku dóor rek jox sa morom dóor loolu maa leen ko sant calki nuyu naa la. lay fay yaa motu ginnaaw ma sant yàlla julli si yoon te sant sama ñaari waajur bu baax leen nuyu leen jaajëfal nuyu sama gars yi ma teewal fii yëpp nuyu waa zone 7 Grand Yoff zone 7 Grand Yoff bi yëpp zone 4 bi yëpp di nuyu waa jeel bi waa 14 di nuyu sama mbokku Pablo yi ñëpp maa di ziar. ay ci ginnaaw bi calki nuyoo ba pare mu jëm ci bis préparation combat boo xoolee combat bi mu taxawee léegi def na ay 2 mois bëgg laa 3 mois nga nekk ci sa préparation fan nga toll ci préparation. pare rek yaa ma tudd xaar bés bu jot waaw yaa yëpp pare nañ combat bi waaw. calki da ngaa doy waar sa combat à chaque fois da ngay confiant su ma waxee rek ngeen ma pare naa bis bi rek lay xaar mu daal di ñëw nga am fils de Rone. fils de Rone mooy loolu dama koy géem comme dab rek billaahi fi ma jaaree ay moromam laay jaar ak moom rek. kooku doyuma sa xëy laay wallaay. lu tax nga ne doyu la xëy. moo xam rek caacaay bi ne ci man maa ko xam kooku doyuma sa xëy du maag moom sax làmb sax boolewuñu laahi yoon bay bëri tolof tolof rek. lu tax nga ne yoon bi lu tax nga ne làmb boolewule. yoon bay bëri tolof tolof rek billaay wallaay yoon bay bëri tolof tolof rek mais fils de Rone du maag moom sax xooluma ko sax booy di caga cagalu ci kaw laa soxla billaay wallaay du maag moom booy cikili booy dun bu faas. booyoo laay xool ay aada fas xooloo ci fils de Rone dara. du maag moom laa lay wax làmb boolewuñu sax maanaam làmb jee bëri tolof tolof ma toll ci tolof tolof làmb nag maag booy bi combat boolewuñu sax. mais calki am nga bis de mbaa xam nga loolu. yaa ko def bis mais man defuma ko bis yaa matu amaguma bis ma mat bis sax dégg man la amaguma bis ma mat bis yaa matu billaay wallaay du maag fils de Rone ko dama koy géem. maanaam booy yi nga bëri yëpp kon du bis. billaay wallaay du bis dégg nga man la fi ma jaarale ay moromam laa koy jaarale. fan nga jaarale ay moromam. kenn du la wax yaa matu dina fànn kenn du ko jeex. fan nga jaarale ay moromam man la yaa xib bi gisal sa bopp yaa matu. billaay wallaay du mag moom laa lay wax yaa matu. billaay wallaay mag maskulu naay rek dara du yomb. ak mafia lan suku lan suku taare. yàgg na firi rek bàcc bi. maa ngi ñëwaat. waaw delloo ziar waaye ñu lay fay ñoo di jàmm kay waaye lii bis la billaay wallaay dañ koy jëlee yow gisoo gama gars yi si ginnaaw gars yi yuwu leen bàyyi ba dégg ma lay këlam na yow Rone Rone baa ngi nii si ginnaaw ana Moussa salaamu waaw waxal loolu may naa la loolu yow waaw Rone ci kaw lañ koy seen mais bii si suuf la billaay wallaay doo xef gis jël combat bi sama combat la fii laa ko teg boo dofloo bu ma simbeekoo ba dugg si biir di nga fa fekk Sadio bu ndaw ki mooy Sadio bu calke yow ñun ragaluñu loolu barki Serigne Bamba nag waaw dafal nank rek caga yi lañ soxla ay ñoo Laurent Ndiago def leen nank rek bërëb bi di ngeen si dal kii xeeru géej la bu ñuul kooku gis leen ko dëmb yi ñëppay génn bii fa waaw di leen wax nag combat bi suñu combat la nag daam si luñ jógee nag bii passé waaw nu mu demee rek waaw dëgg la nag yàlla mooy maye nag mais bii fa waaw sarax la woon waaw sarax boobu génn na fii lay yem barki Serigne Bamba nuyu naa la naajo sigil yow nuyu naa la nuyu naa la. maa leen nuyu. baa yaa ngi ci jàmm. fan ngeen toll ci bis bi. bis bi ñoo koy waajal bu baax. am ngeen bis de. waaw bis bi daa ndaw rek. lu tax nga ne bis bi daa ndaw. waaw suñu mbër bi moo ko dina pare. mais yow xam nga fils de Rone. fils de Rone benn mondial bi la rek day daw rek. kul naa jigéen ñi ñooy waxal moom nii. kul naa jigéen ñi ñooy wax ak moom. waaw bilaay walaay. kon naa ko su dugalee baaraam loxo lay daj jàpp mbapp jàppaan ba si.
billaahi ñun ay fils de marché leen mun na Serigne Touba Mbacke ma la naajo ma jaaga maa ngi nii waaw maa ngi sant waa Grand Yoff bi Parcelles bi yëpp waaw Grand Yoff bi su bougé rek Pikine bi la ñuy dem waaw billaahi fi su doon benn mondial woon nañ ko su ko jàppee dina xam lépp dëgg la waa Thiaroye dawuñu dërëm ñoo leen dina pare ñun suñu paree rek dañuy dem mun na Serigne Fallou Mbacke Calki moom ñoo ngi koy ñaanal rek dina xam ne mooy yàlla boole waaw ñu yàlla na ko yàlla may ndam rek ñu jàpp yàlla na ko yàlla may lu mu bugg si àdduna yàlla na ko yàlla defaral ak suñu grand frère yi ñu fi toog ñëpp yàlla nañ yàlla fay ñoom ñëpp waaw Calki moom jàmbaar la champion la yàlla na ko yàlla may ndam bu baax fi doon moom amul lu ñuy xalaat si moom waaw su jeexee jeex na rek waaw li yàlla dogal kenn mën si dara ndogalu mbër bi su ñëwee ñëw na. waaw kontaan naa ci yow jaajëf. ayca ko fay naa la mati sant yàlla bu wér waaw normal comme dab ret lii moom du xew si ñun day mel ni gan ret bu ñëw ñu ganale ko xam nga comme dab ret daal waaw mais gan la tamit ñun màggal Tuubaa jaaxaluñu dem bee ñu yéem ret waaw yàgg dem lañu waaw pare ret comme dab incha allah ñaan yàlla may ñu ndam ñu koy waaj tamit xam nga gars yi tamit di gën a dooleel waa xaar yàlla quoi di leen waxaat tamit ñu ñëw jàpp ci bis bi waajaat xam seen doom am na tamit xam nga am na bis tamit waaw loolu kese fi ne incha allah. le 10 waaw ñu ngi koy waajal bu baax barki alquran karim kii mooy Calki bu déranger bi bu dof bi fii mooy déranger jour esat dañuy déranger ba esat amul arrangé. alquran waaw day ñoqalee rek fii balkaar bi la rek caw xiir mu dem cawal xiir mu dem barki ak yàlla caki bi njër la kon nag caki bi njër nuyu naa la maa ngi ba yaa ngi ci jàmm maa ngi si jàmm kay pare ngeen pare nañ bu baax le 10 billaay wallaay pare nañ ni daal sa waay pare ngeen pare nañ billaay wallaay day xalaat kooku day xalaat de Calki kese mooy lépp kontaan naa ci yow le 10 waaw waaj rek waaw fils de doon waajalal yow ak say mbokk ne ko kulunaayu mag yaa ngi fi waaw bii mooy Calki bu déranger bu tribunal mënul arranger prise déranger waaw firi rek bàcc xalaat perte la waajal ak yow ak say mbokk dégg nga waaw. le 10 ñoo ko fa am le 10 billaay ñoo ko fa le 10 waaw yaay booy ñun le 10 ñu ngi waajal ñu ngi pare rek pare ngeen waaw xam nga bee passé dafa am nu mu demee nag waaw te loolu dañ koy sante yàlla bu baax a baax waaw ndax yàlla xarit ba lay musi baal ngir dara jalaat ko mbaata mu doon ko muy baal waaw la yàlla di jox na xarit ba ci ay makaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xaymaa amaana bee sarax la woon nag mais bii nii na gaa yi waajal bu baax a baax Calki bu bees tàq mooy teew incha allah rabbi yàlla saa borom doole sutura rek te may ñu ndam gu seddu guy barke borom daaru waaw comme ndam rek yaa matu le 10 ndam rek bu soobee yàlla ndam rek ndam rek waaw le 10 ndam rek barke sëñ Bamba fi doon dawul dara barke sëñ Bamba bi pombi la dëgg xalaat yéy mu naan kaj barke sëñ Bamba kaj barke sëñ Touba Mbacke la kooku dawul dara lu ko mel nga ñeeko sa lu ko kula zata la ñuy sekkam moom kula zata mala kula zata lañ sekkam moom grave lañ dëgg barke yàlla wala xamoo luy loolu kula zata mala soo ñëwaatee ma wax la ko kula zata mala waaw lañ sekkam moom kula zata mala lañ sekkam moom wala xamoo ko soo ñëwaatee rek ñu wax la ko bilaay bilaay tos aw jëlal micro bi nga wax sa nijaay la sa nijaay kon day zembere Calki dégg nga gaay lu ñu wax yaaga na dégg naa fi ay kula zata mala lii dimanche kulu naaye loolu force la bilaay wallaay yaa ma du kenn du la wax Calki bi kenn du la wax bilaay wallaay man lépp lu ma musa wax dama ko jëf wóor a yàlla xanaa lu yàlla namb ci man rek mais booy du ma seen morom wóor na Sëriñ Bamba bu dee fit bi mi ngi fi bu dee dof bi mi ngi fi bu dee tam reewande bi mi ngi fi mi ngi ci Calki bu mu mat sëkk wóor na Sëriñ Bamba bu dee bëre bi mi ngi fi bu dee xeex bi mi ngi fi wóor na yàlla combat bi lu mu laaj dañ ko ciy def wóor na Sëriñ Bamba booy bi dëgg man la fils de Ron na waajal ak ay mbokkam na dëggal boppam rek fan yi mi ngi nekk ci net bi di paraju di dagg yaramam di saaga di wax lu ko neex ngir yàlla ak yonente bi na dëggal boppam mook ay mbokkam maanaam waxtu yëpp jaru ko fi jour yi daal noonu la demee nag le 10 incha allah ñoo ko fa am laa lay wax yaa matu mais Calki dañuy ñëw ci li nga xamante ne faaw ñu wax ci nga nekk xale nekk ndaw mbooloo mu takku di la topp foo jógee ñu jóg
diggante bi nga amoon fi problème nan lañ la taxawoo woon. sant yàlla rek man ñi seetaan ñu ma si dara te mosuñu ma seetaan si dara billaahi wallaahi comme dab rek nu may amee combat gars yi di si taxaw noonu laa amee natu ñu si taxaw billaahi wallaahi man ñi aw ma seen fay yaa matu wax dëgg yàlla seetaan ñu ma benn yoon fu ma jooyee ñu ngi sama kanam wër na yàlla. ba nga génnee lan nga ci jàngat. mais sant yàlla ndogal lu yàlla nambu si jàmm kenn mënu si dara ndogal la rek dafa xëy na dafa bokk si yoon bi destin bi la wax dëgg yàlla dama koy sant yàlla daal quoi dama koy sant lu am yàlla la quoi waaw. mais gars yi daal bàyyiwul la. gars yi bàyyiwuñu ma benn yoon ñu ngi sama ginnaaw. di déranger rek di dem. wallaahi wallaahi yaa gën a kii déggoo ma man la déggoo ma ne Fils de Ron na waajal ak ay mbokkam billaahi wallaahi man xam naa ne xamadee ko jàpp te man damaa réew si lu may def la yaa matu yaa gën a man ama ku may ragal laa la wax man ama lu may tiit wóor na Sëriñ Bamba yaa matu man taalibe rek nga ma mun a jaay mais du bane du saay-saay du fit du dërëm wóor na Sëriñ Bamba lépp ngi fi billaahi wallaahi le 10 lay comprendre kuy calki bi wóor na Sëriñ Bamba naa ko gem ay mbokkam gem ay mbokkam billaahi wallaahi naa ko gem ay mbokkam billaahi wallaahi dégg man la bëre du sareet la yor di jaay madd sareet la yor sama mère ba taay dangal nga ko madd fii di ko jambal gis naa la bu baax dafal nang rek jour esat moo la tingee loolu la demee nag jaagadu madd nga mbocc da si nang mu la jaaxal mu lay si nang rek yow kaay ñu jëlaale la balaa nga tal ki di tàggatoo ñëwal ni waaye kon moom waxam ñu rëy ji yëpp waaye wax ñu rëy mi looy wax Mor Diouf ak looy tàggatoo. waaw man combat bi maa ngi si woo waa Grand Yoff yëpp zone 7B Grand Yoff yëpp waaw di si woo mafia yëpp zone 4 bi yëpp waa Samba HLM Raay ba waa Jëppal Derkale bi xam nga parc naajo bi cité marine bi cité asak naa bi waa Ndar Géej waa Lumba xam nga waa Tasaaroo bi xam nga waa Zama Fou bi ñëpp waa Zama Fou bi maa andi woo waa Ruku Karno waa Ñaay Poora bi xam nga maa ngi woo daal ma fi Grand Yoff yëpp waa Senzala bi xam nga yoonu ndox bi Open Job bi Bronson bi Daaru bi xam nga réseau bi ñëpp maa andi woo waa foyer CLT bi ko ñu doole bi xam nga maa ngi woo ñëpp alors maa ngi woo kulli mafia zone 7 laay wallaay zone 4 bi ñëpp maa andi woo ci combat bi ñëw xam ne seen doom seen xarit seen àndandoo moo xew la celki bu déranger bi comme dab ñu jëli ji ko balkaar bi kenn du leen wax laay wallaay waaw di ñaanal nag waa jeel bi billaay wallaay état bi nañ xool ñu nekk ci jeel bi billaay wallaay jeel bi fee métti na te tar na billaay wallaay correctionnel yi nañ leen atte ñu ñibbi waat seen njaboot affaire bi fee lu booy di dund dafa tar torop métti na torop billaay wallaay te ay jàmbaar rek lañ fa téye yaa matu boo xoolee jeunesse su xar yàlla jeunesse su grand bi yëpp ñu ngi foofu maanaam jeunesse su dëkk bi yëpp ñu ngi ci biir jeel bi billaay wallaay ñii dañ leen tooñ téye leen fa ñii tey tëj leen loo xam ne sax maanaam dépassé na seen i fee xam nga tey kuñ téye correctionnel téye la 6 ans tey mënuñ la atte boo demee enquête balaa ngay demaat enquête yàlla xam loolu dafa métti état bi nañ suivre waa jeel bi jéem a jàppale booy yi jéem a atte booy ñibaat seen njaboot waaw teg ci booy bonne condition booy lu ñuy dund ci jeel bi métti na trop billaay wallaay maa ngi bëggee nag ñoom Ibi Gos ñoom ñëpp maa ngi di bëggee ñoom Njaga gaa yëpp maa ngi di bëggee billaay wallaay li ñuy dund ci jeel bi métti na trop yàlla na leen yàlla defal jàmm bu ñu delluwaat seen njaboot ci barkay Seydina Muhammad. Aïcha kontaan nañ bu baax nii rek lañ ko defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaay ma àndoon ak bii bi ci caméraman bi kenn du moom di nuyu mafia calki bi yëpp nag wax dëgg fa neexal man ñoom awma seen fay di waaye nañ jàpp ne benn bu ñu ma bëgg rek bëgg naa leen ko fukk ñu waa jëm nag ci la 10 ak Dioufy production bii bi jërëjëf